asalaamaaleykum seen mbokk Badara Dieye fii ci New York gannaaw bi ma nuyoo sénégalais yëpp xam ngeen ne gëj ngeen maa gis ci réseaux sociaux yi li ko waral nag ñaari mbir la. xam ngeen ne dañu nekkoon ci jamonoy feet te fii jamonoy feet ab liggéeykat du am jot ba ci topp mooy xam ngeen ne dañu nekkoon ci benn combat ànd ko suñu premier président Ousmane Sonko waaye ànd ko mboolem gouvernement bi ànd ko mboolem ndawi Sénégal yi ak mag ñi ngir régime bi fi nekkoon 1960 ñu jëlee leen fi. xam ngeen ne élection présidentielle yi jàll yàlla def na président ba naaw na ñu samp ko bees muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu des législatif yàlla def na it bi législatif yi lañ bëggoon am nañ ko gouvernement bi am nañ majorité assemblée mën na nag mbir soo koy xeex ba jot ci nag da ngay wane preuve yu tax nga doon xeex kon nañ bàyyi gouvernement bi ñu liggéey ñu ànd ñoom liggéey Sénégal bu nekk na jàpp ne yow yaa war a taxawaay premier ministre waaye yaa war a taxawaay président kenn ku nekk su jàppee ne lii mooy développé réew mu ne ca rek réew mi dana dem man ci loolu laa nekk. xam ngeen ne samay doo yu mujj dama waxoon ne su ma ñëwaatee du ma wax ci politique damay wax ci ndaw yi door a tukki naka la ñuy mën a def ba waajal seen retraite ba li ñu dal ñun bañ leen a dal ndax ñàkk ay gouvernement yu baax yu fi nekkoon moo ñu lor comme ñoom am nañ gouvernement yu bees yu fi nekk nag ma waxoon ne su ma ñëwee ci ñoom laay commencé ñu ànd ak ñoom liggéey Sénégal waaye xam ngeen ne booba léegi jot amut ma ñëw ci wàllu jakarta yi régulariser jakarta yi lu am solo la yow mi am jakarta di liggéey su ñu la kaay ñu identifier la régulariser jakarta dangaa war a daw ba fecc nangu ndax li tax buñ sàccee sa jakarta fu ñu ko mën a yóbbu Sénégal buñ ko dawalee police jàpp ko suñ ko miitee ñu jàpp ko delloo la sa jakarta kon lu am solo la maa ngi ñaan gouvernement bi su jógee te jakarta yi na dem ci rim yi bari na oto yi daw Sénégal amuñu ay kayit dañuy def jéyee tey su ma ñu dem sensé plate loolu tamit na ci gouvernement bi bàyyi xel comme délai bu mu jox jakarta yi ba régulariser su jógee jakarta yi na dem ci oto yi te oyofal ko ku am rim ñu woole indi la nga fay ñu régulariser oto su ko defee frontières yi ñu sécuriser ko oto bu ñëwati dootu mën a nekk rim loolu tamit maa ngi koy ñaan maa ngi ñaan gouvernement bi bitig yi ñiy jaay lu primé di ko tafaat di wax na lu bees la te du lu bees ak ñi nga xam ne duñ ko taf xam ngeen ne Sénégal 60% yëpp duñu liir door a jënd loolu tamit xam ngeen ne gàllankoor la am réew nag mënul dox te nit ki amul sécurité wérut kon maa ngi ñaan gouvernement bi nañ taxaw ci loolu li yàqu Sénégal nag bari na kenn mënu koo jeexal waaye fi ngeen tàmbalee foofu la xam ngeen ne yéen a ngi tàmbalee ci ñi sàccoon milliards yi waaye na ngeen dem ci ñi gaañoon nit ñi ak ñi rayoon nit ñëpp kenn ku nekk nañ ko woo tegto ñi dee ci hôpital yi ñi dee ci ndox ñi dee ci géej gi ñëpp ñi sàcc suñuy milliards ñoo leen rey kon alhamdulilah rabbil alamin bi ngeen tàmbalee ci liggéey boobu ñu ngi kontaan di sant yàlla di wax Sénégal yi bu leen découragé dana baax te billaahi dana baax te incha allah dina baax chaque jour mu wax ñii ngeen fal mat nañ njiit macha allah man lañ nit ñu doon yal na yàlla gën leen a jàppale seen mbokk Badara Dieye fii ci New York asalaamaaleykum wa rahmatullah